asalaamaaleykum chers téléspectateurs yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan www.baoltimes.com la vitrine du Baol tey ñu ñëw ak yéen ci seen émission nay leer amoon tey benn invité boo xam ne c'est un invité très spécial bu ma ko présenté nag damay bàyyi moom mu présenté boppam sëñ bi nuyu nañ la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bi ñu sante yàlla suñu borom tabaaraka taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi wax bismillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim man maa ngi tudd Mayeta Ndiaye di citoyen de Diourbel en fait nekk fii ci dëkk bi ñu koy waxee sax nekk conseiller départemental nekk aussi agent de Bambey. yaakaar naa tey émission bi nay leer gis nañ fi ñu invité bu baax a baax waaye li mu fi dakkal yëpp tey indiw ko fii tey li ko fi indi tey dafa doon loo xam ne tey dafa jéggi dayo maanaam dafa romb sax si suñuy bët Mayeta Ndiaye tey la moo indi fii si suñu plateau. waaw li ma fi indi j'espère que mooy li nga xamante ne xëy na moo lëmbe dëkk bi te wax dëgg yàlla tey père de famille boo gis rek defe naa ne yaa ngi crier par rapport à la facturation bi nga xamante ne SEN EAU ñu ngi koy def ci biir kër yi. donc ñun dañu am surprise véritablement de recevoir une facture boo xamante ne dafa jéggi dayo ci ñun. bon bu jéggi dayo ci ñun aussi wax dëgg yàlla def nañ liñ ci war a def ci li nga xamante ne mooy suñu niveau de responsabilité. ah léegi nag on est dans la procédure et je pense que ne xëy na loolu moo waral tey suñu jotaay fii xëy na bu ñu duggee ci biir waxtaan bi. dinañ ci gën a indi ay leeral yi nga xamante ne xëy na yaa ngi koy laaj. téléspectateurs yi yéen a ko déggandoo Mayeta nee na dafa am benn facture boo xam ne da koo jot mu nekk facture boo xam ne dafa jéggi dayoo doy na waar ba façon doy waar boo xam ne nii kenn xamu ko facture SEN EAU nag la jot ci noonu dañ koy laaj Mayeta Ndiaye ñu bëggoon a xam facture bi ci lim bi nu mu toll. facture bi mi ngi toll ci 486 479. Mayeta Ndiaye xanaa waa koñ ba seen kër la ñuy sangoo. même bu fekkoon ne waa koñ ba yëpp ci kër ga la ñuy sang. defe naa ne sax wóorul. 1er avril. 1er 10 000 francs. yàlla dogal 2e facturation di ñëw. nekk 44 000. nekkaat 44 000. ma commencé di am ay inquiétudes. ay inquiétudes yoo xamante ne wax dëgg yàlla man jaaxal na ma parce que wax dëgg yàlla ñun toll boo xamante ne. et que amuñu benn fuite à la maison bu mun a justifier véritablement cette facturation. mais est-ce que tamit vérifier nga li nga xam ne tamit mooy compteur bi. xam nga compteur en réalité duñ ay spécialistes. pour pouvoir savoir est-ce que compteur bi baax na wala baaxul. mais li nga xamante ne suñu niveau de responsabilité moo nekk mooy xool nañu ne kër gi amul benn fuite. loolu xool nañ ko parce que on a fait venir des techniciens ñoom lañ teg ay techniciens. ñu xool ko techniciens yi sax dem nañ ba ñëw à minuit ci kër gi pour vérifier mais il s'est trouvé que y a aucune fuite dans la maison. bu 3e facturation bi ñëwee nekk 486 479. loolu loo xamante ne véritablement man ça a attiré mon attention d'ailleurs bi ñu ma ko njëkkee jox man j'ai déjà attiré l'attention du gouverneur. je lui ai dit que lii moom je ne pense pas que lii mën nañ ko jox wax dëgg yàlla famille bi toll noonu. te mu nekk loo xamante ne wax dëgg yàlla jaaxal nañu trop. ñun nag ay citoyens lañ. Diourbel lañu dëkk nous sommes des Sénégalais mais je pense que. man jàpp naa ne service yi nga xamante ne ñoo fi nekk amul benn service boo xamante ne da nga ñëw pour sonal askan bi mais jàpp naa ne SEN EAU depuis que biñ fi ñëwee ba tey lu mel nii rek dañuy teg askan bi. bu ma déggee bu baax ci li ngay wax da nga ne da nga bëggoon wax ne da nga bëgg a wax ne maanaam kon tey SEN EAU tey maanaam liggéey bi leen war dëgg-dëgg def ñu. non man liggéey bi leen war man jàpp naa ne. buñ demee bay indi facture. buñ demee bay indi ay facture parce que techniquement. s'il y avait une fuite d'eau à l'intérieur bâtiment bi dina am lu mu wane. 479 000. 486 479 su amoon fuite d'eau bâtiment bi dina am lu mu wane te amul benn trace benn coulement d'eau boo xamante ni gis nañ ko ci bâtiment amul. suñu xëyee suñu salle de bain yëpp ay tëj. amul benn toq ndox buy wadd. compteur bi actuellement nii léegi nii bi may ñëw fii. nous avons vérifié le compteur. Le compteur ne roule pas. doxul amul luy dox donc amul fii bi est-ce que ñoom ils sont en maturité véritablement de pouvoir faire leur travail de relever loolu aussi je pense que war nañ ko xoolaat. may na tamit li ma la jaaxal dëgg est-ce que vérifier nga tamit kër gi
jamono jooju ci ñaata robinet la toll ko wala ci ñaata utilisation d'eau bi nga xam ne tey moom ngeen utiliser. gis nga ñun soo ñëwee ñun amuñu benn utilisation extraordinaire bu ñu def fay. bu dul bi nga xamante ne moom lañ fa fekk. man robinet laa yore robinet laay xëy. te wax dëgg yàlla ndox. soo ko utiliser wul. mënuloo ko fay. ndox nag mën nga ko ñàkk ba ñu utiliser fay ko su fekkente ne dafa am fuite d'eau. Je pense que l'eau, il ne suffit pas d'être un technicien pour le savoir. Je pense qu'il y a un réel problème de la facturation de la SEN. Il y a un réel problème. Moi, dans mon interpellation, j'ai interpellé le premier chef. Parce que, vous savez, il y a des choses je pense que nous avons le devoir d'interpeller véritablement directement le président de la République. Parce que nous, et nous aussi, nous avons des droits et des devoirs. Ndox mi damay dégg ñu naan ay journée mondiale de l'eau alors que cette eau là kenn ko naan kon donc man jàpp naa ne sax journée mondiale de l'eau war ñu fay célébrer fii ci Sénégal parce que lii man quand on célébrait la journée mondiale de l'eau damay jàpp ne man bokkuma ci ñu koy célébrer parce que man mënuma am une petite famille boo xamante ne 15 000 francs sax ya ma doon fay dafa ëpp ñu ma indil facture 486 000 loolu je trouve. dëgg na lool ba tax na mu ngi wax ne la journée mondiale de l'eau kenn war ko célébrer fii nga xam ne nii mooy ci Sénégal parce que actuellement nii facture yi cher nañ trop mais maa tax damaa amoon benn question moom la bëggoon poser facture bi tey nga téye tey mu nekk ci 400 nangam ak lu teg pare nga tey pour fay ko wala doo ko fay. non xam nga damay avant may ñëw ci fay gi ak ñàkk bañ a fay bi nga xamante ne ñëw nañ ñu dénoncer la situation. Ils nous ont poussé à la procédure de faire un étalonnage. Étalonnage bi dossier étalonnage bi liñ ci wax bind ko muy une réglementation. dañu ne étalonnage bu ñu koy def ñun dañoo war a teew mais kenn convoqué wu ñu si étalonnage kenn convoqué wu ñu si étalonnage. Ils ont dit que le compteur est bon. Entre-temps bi ñu démonté compteur bi yóbbu ko indi ñu beneen compteur. Compteur boobu 33 000 la fay. kon cela veut dire que donc compteur boobu baaxul. Ça veut dire que compteur boobu baaxul compteur bi nga xamante ne moo génne les 486 mais baaxul c'est pas bon. dañu waxante dëgg. maintenant fay gi ak ñàkk fay gi moi je trouve que ñun comme li ma ko waxee sànq ñu sommes des citoyens réduits. dañoo néew doole. quel que soit alpha nous allons débrouiller à payer cette facture. parce que en réalité mais nag dañ koy fay. dañ ko fay de parce que buur moo teg loxo si ñun. parce que amuñu fu ñu jëm ak suñu njaboot bu fekkoonte ne mënoon nañoo gedd ndox mi duñ ko laal mais mënuñu ko gedd bu fekkoonte ne tey jii man seul la mun naa dem wuti ay bidon mais j'ai une famille boo xamante dama leen war a protéger. ci ay besoin lañ nekk et l'eau est vitale mais cette vitalité là warul mun a tax waa SEN EAU di ñu teg loo xamante ni nguur gi dañuy taxaw ci cela c'est pas normal ce que je dis c'est pas normal donc nag on est obligé véritablement de payer cette facture que nous n'avons pas consommé. Et je trouve que je vous dis, Wallah, nous n'avons pas consommé cette eau-là. Date limite à payer, bon, non, mais c'est là, date limite à payer. Non, mais la procédure, la procédure en réalité, date limite de paiement est parce que nous devons une procédure d'étalonnage. Donc cette facture-là, nous pouvons mettre en instance. Comme ça, actuellement, actuellement, parce que nous avons reçu une autre facture. Cette facture-là, il faut corriger l'ancienne facture. Parce que la facture, c'est 33 000. Comme ça veut dire que le compteur de il ne faut pas retourner. Il ne faut pas retourner. Le compteur de Baol. Et d'ailleurs, nous avons été attirés par le releveur. Le releveur de mon le compteur de Baol. Le compteur dit ça va créer des problèmes. Comme ça veut dire que le compteur n'était pas bon. Et quand le compteur n'est pas bon, et que nous l'avons fait, est-ce que nous avons peut-être compteur? Mais justement, voilà des questions intéressantes qui interpellent véritablement le premier chef. Je pense qu'il n'y a pas une question plus importante que les problèmes des Sénégalais qui nous ont dit. Et ce qui est maintenant, c'est askan bi. Parce que là, du man kese démb waa kër Cheikh ñu ngi yëngu pour problème de facture. Bu doon man kese la sax ñu xam ne mais attention, le problème est général. Il faut que le président de la République, je l'interpelle, nous dugg ci problème mu askan bi parce que lii la ñuy xaar ci moom. du ay problème mu ay Adji Sarr ak ay Kumba Fall. Le problème réel des Sénégalais, ce sont les problèmes des factures.
que SDI que bu ñuy SEN EAU di teg. et c'est pas normal ce qu'il est en train de faire. SEN EAU li ñuy def teguñu ko fenn. boo ñëwee ñu lay jaay ay làmmam bu neex di nangam ak nangam di indi ay théories techniques te alors que ce sont des théories fallacieuses. amul benn xam-xam pour golo parce que je trouve que s'il y avait une fuite d'eau à l'intérieur de la maison ñun dañuy am suñu responsabilité fay ko mais wallahi la azim na ma nit ñi bett dem kër ga xool xam nga fa gis fuite aucune fuite man ba ma dëggee fe ba tey benn plombier mosu faa dugg kenn mosu fa ñëw di réparer affaire dañu arrêté loolu c'est pas normal. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax chers internautes yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen émission nay leer ñu amoon invité tey Mayata mu ngi wax ci li nga xam ne tey moo di facture SEN EAU bi cher bi mu cher taxawaay boobu noonu tey war nañ ci mën a jàngat bu baax a baax mais Mayata tey da nga ne da nga jot facture bi mu nekk ci 400 nangam ba pare nga jotaat ñu changé compteur bi nga jotaat beneen facturation boo xam ne tey ci 33 nangam mi la toll est-ce que tey boo comparé tey ñaari factures yi mën nga ne tey erreur bi dëgg ci SEN EAU la jógee wala erreur bi dëgg ci yéen ñii tamit la jógee ci xam nga ñun erreur mën na jógee ci ñun su fekkoonte ne dañu y avait une fuite de la maison parce que kër gi bu amee fuite loolu erreur du client bi léegi man ci ñaari différence facture yooyu loolu tey laa ndax da nga jot léegi 400 jotaat 33 bu la neexee kon nga ne 400 bi tey bokkatul ci facture mais justement mais nañu nangu ne ñoom ils ont fait une erreur c'est à dañu nangu ne ñoom nit ku ne booy liggéey yow yaay juum compteur bi bokkul ci man compteur bi alalu SEN EAU la SEN EAU moo ma jox compteur boo xam ne baaxul wala compteur boo xamante ne baaxoon na ñu dem ba ci yàgg compteur bi yàqu donc compteur boobu mënuñu ko facturer di ma ko jox man ma koy fay loo xamante ne man mënu ma ko am par weer ñu ma koy fayee ko man mënu ma nekk mënu ma ko fay je peux pas payer ça je serai obligé de payer dinaa ko fay parce que dinaa trouver un moyen de le payer mais mënu ma ko et c'est pas normal que ñu ma koy teg du yoon. wax nga léegi ne interpellé nga ci sax li ki nga xam ne tamit mooy di le gouverneur. oui tey bi ko interpellé moom yan kàddu la dégg. dama koy sant di ko gërëm. parce que bi ma ko interpellé dama ne ko man mun naa ne ko dëkk bi nga nekk fa njiit man du man nga may dégg ci yenn yi je vous interpelle par rapport à votre responsabilité. mu def ci lu baax nag. wax dëgg yàlla sama kanam la woowee le directeur de la SEN EAU muy Sila. mu boole ma ak moom bi ma ñëwee le jour où Sila m'avait donné rendez-vous ma ñëw fekk mu Sila mu boole ma ak keneen. ils m'ont été bien reçus. wax dëgg yàlla recevoir nañ ma en tant que kii ñu waxtaan. te là nag ils m'ont mis dans des conditions techniques yoo xamante ne man saa bu ñu waxee ma ne leen carrément fii amul kër gi. wax dëgg yàlla donc nag gouverneur dama koy sant parce que en la réalité il m'a reçu je lui ai téléphoné il m'a reçu def na ci liñ ci war a def. maa ngi koy sant di ko gërëm voilà mais su fekkoon ne man dama juum wala dama am fuite kër ga wallaahi du ma jël sama téléphone di woo gouverneur. barke Serigne Touba doo ci sonné tey. mais nag nañ dem rek. bu fekkente ne nag nii lañ fas yéene nag di yor di ñuy gérer. aja nañ dem te àq ji nag aja man de Serigne Bamba xam na ne wallaahi la azim je trouverai tous les moyens de payer cette facture. mais cette facture là c'est une facture boo xamante ne dañ ko teg un citoyen lambda. dama koy accepter mais métti na mais nag yàlla baax na amul benn problème en tout cas c'est une erreur. je le répète de la SEN EAU. SEN EAU mi ngi rey askan bi monsieur le président Macky Sall. wallaahi SEN EAU mi ngi rey askan bi démb je le répète waa Kër Cheikh ñi ngi marché ñeneen dee leen marché. ngi doon. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. lii lañ leen indiloon ci seen émission bi nga xam ne mooy nay leer ak Mayata mooy doon wax bu li nga xam ne tey mooy problème bu SEN EAU bi di ñaan ñi nga xam ne tey ñoo tënk wàllu ndox mi tey ñu taxaw ci bu baax a baax wàññi facture yi. teg ci seen loxo bu baax a baax bu ko defee population Diourbel bi mën cee gis seen bopp bu baax a baax Mayata Ndiaye. maa ngi lay sant bu baax ci émission tey di la maa ngi leen di sant di leen gërëm. di kontaan véritablement ci seen émission bi. émission bu am solo la parce que véritablement xëy na ku ma dégg tey may waxee nii. man musuma waxee nii. mais nag lii ça n'a rien à voir avec domaine bi ngeen ma xamee woon. c'est un problème véritablement citoyen. boo xamante ne un citoyen lambda. un citoyen de rien de tout. boo xam dañ ko ñëw teg ko loo xam ne ak tey sax waxal nga koo xam ne tey bëggoon naa wax. très bien. donc nag noonu la fa demee. su fekkente ne am na lenn loo xamante ni def naa ko erreur ci sama communication. nañu xam ne tey beneen Mayata Ndiaye moo doon wax. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu li nga xamante ne yow aussi ma lay sant di la gërëm. vraiment merci beaucoup. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax li leen di indiloon ci seen émission nay leer di leen jox dig daje ci beneen émission incha allah.